waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7h jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahim Khalil mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal فإنه يوم الرجوع لترجعي يا نفس توبي وارجعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي يا نفس توبي وارجعي mbokk yi bi mooy waxtaanu ñaar téeméer ak juróom ñett fukk ak juróom benn muy 286 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala yàlla nañu yàlla boole ñun ñëpp ñu bokk ci ay xaritam ñu nekkoon ci jikko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tolloon ci jikko ñeme mooy amu fit ñu ci biir jikko boobu ñu andi woon xaswatu Uhud muy guerre bi amoon Uhud ngir leeral yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñemeem fan la tolloon waaye it leeralaale saxaaba yi seenu ñeme ci guerre boobu biñ koy nettali ñi ngi tolloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi mu génni ba àgg na fa nga xam ne nag mi ngi gisanteeg yéefar ya naafiq bu bon ba di Abdullah ibn Ubay daal di jékki-jékki rek rocciku am mbooloo mu bari luy tolloog ci ñetti téeméer rocc ko ànd ak moom waaye ñu gis lu yéeme foofu mooy ñooña ay mag lañ di rocciku di dellu Madina di bañ a xeexi bi ñuy def loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi xool ci ñi ñëw gis ci ay gone yu tuuti yoo xam ne amaguñ fukki at ak ñeent mu di leen rocc ñuy génn pour delloo leen Madina gone yi di am lu leen metti ndax ñoom dañoo bëgg a bokk ci mbooloo mi dem xeex ñu rey leen ñu dugg àjjana kon li lay jàngal mooy mbir mi nekkul ci jëmm nekkul ci ay melokaan waaye ci xol la nekk gis nga gëm yàlla ga bam nekkee ci xolu gone gu tuuti gi jóg di làqatu ci biir mbooloo mi ngir lan ngir mën a geeri ngir mën a dem ñu rey ko ci yoonu yàlla mag ma nag moom di rocc ko moom di dellu ak di lay ay lay kon mbir mi dëgg ngëm la moo tax l'islam bu la ci kenn jaaxal affaire bi du rek ay coow du rek ay wax du yooyu du ay mbooloo waaye li mu doon dëgg mooy gëm yàlla guy nekk ci xol la gëm yàlla googu nag bu ko yàlla defee ci xol bi nit ka moom dara duut ko jaaxal day nekk moom la yàlla bëgg rek lay bëgg day avancer rek jëm ca loola bu dee nag yàlla defu ko ca xol ba mooy tax nga gis lay yi bari affaire bi nag moom nañ ci bàyyi xel affaire bi nag nii affaire bi nag nii affaire bi nag wërta jar lii affaire yooyu yëpp fekk la am rek mooy moom mi wax
xolam ngëm yàlla gu ko mën a taal bam départ def li yàlla bëgg amu fa loolu la oto essence bi koy taal mooy lan muy ngëm yàlla na kii oto essence bi koy taal mooy nga def ci essence mu dem xol nag essence bi koy taal mooy ngëm yàlla moo tax bu amee essence bu doy booy tàkk rek booy taal rek muy tàkk départ waaye bu amul essence bu doy ah da ngay pousse ba sonn rek waaye boo poussé boo bàyyee mu taxawaat moo tax ñi nga xam ne li yàlla digleeg li yàlla bàyyi aaye dañ ciy néew doole foofu seen problème foofu la seen essence a manqué oto moom bu essence bi manqué bu la ci kenn nax maam da ngay pousse rek boo poussé mu ne bu daal di tàkk nga jàmm booy bàyyi muy fay boo muy tuul sax bu essence ba jeexee ba jeex pousse du ko tax a tàkk pousse du ko tax a tàkk kon ngëm yàlla mooy courant bi doxal xol bu ci nekkee nit ki day départ jëm ci la yàlla bëgg jëm ci joxe ay defi ay digalam bàyyi ay tereem jëm ci li yàlla bëgg bu dee nekku ci nag loo wax rek dana ko andil ay lay ba du ca mën a bokk boo xam ne diine ji nag moom jëfewul wala yéen daal da ngeen bëgg a taral seen diine ji wala nangam ak nangam yi nga xam ne moom la yàlla bëgg da ciy tayel du ko nangoo def yi yàlla bañ nag fu mu jaar indi ay lay yu lay wan ne yu muy layoo ci ne la maam war na cee mën a continuer ba tey masalan diglu musique nii waaw yàlla da koo bañ boo ko waxee mu ne mënut a ñàkk daal parce que daal jamono ji moom nangam ak nangam fu mu jaar daal dana lay ba ne mënut a ñàkk ma continuer di ko déglu bu dee ne masalan julli ca mbooloo ma moom góor la mu war a génn dem julli ca mbooloo ma loola moom dana lay ba du ko def ama mu toog jullee ci këram wala sax mu bañ a jullee kooku dana lay ba def ko kon kooku day wan ne li war a taal xol bi moo manqué moo tax gis nga xale yëlee biñ amee ngëm yàlla gu foor ci seen xol ya mu fees dell ñoom ñuy làqatu ci biir mbooloo mi ngir dem te xam nañ fañ jëm la fa nekk de muy ak dee gu xonq ci fa nekk waaye ñuy làqatu bëgg a dem ñii nag mag ñi ñoom di rocceeku di dellu gannaaw allahu akbar kon mbir mi dëgg mooy boo bëggee doon xaritu yàlla dëgg fexeel ba sa ngëm yàlla yokk bu say ngëm yàlla yokk rek ngay avancé waaye bu fekkee ne ngëm yàlla gi daa rës loolu moom nit ki lu mu bëgg départ du dem parce que amul essence bu ko taal fii ñenn ci ñi tudd histoire ku mel ne Ibn Hisham ak al-Waqidi dañoo tudd ab histoire fii muy Rafi' ibnu Khadij ak Samura ibnu Jundub donte nag tuddaluñ ko ab sanat mooy càllale bañ mën a atte ba xam loolu wér na wala wérul waaye ñoom ñii daal ñaare ñoom ñooy nettali histoire léeg-léeg nag ni ñuy nettalee dañuy tudd loo xam ne day ànd ak sanat mooy ànd ak càllale bu ko defee ñu mën a jàngat càllale ba xam ne kat lii ñu wax wér na wala wérul léeg-léeg nag dañuy am yoo xam ne dañ koy nettali noonu te duñ ko tuddal ak càllale boobaa duutoo mën a xam wér na wala wérul doo ko mën a dàq nag parce que ñoom ñooy nettali histoire téere yi nettali histoire buñ ko xasi tudd doo ko mën a dàq waaye it nag doo ko mën a saxal ñoom nettali nañ ne Rafi' ibnu Khadij moomu yonent bi da koo bàyyi mu jàll moom ci gone yooyu ñu doon delloo ci la bokk waaye moom yonent bi daf koo bàyyi mu jàll ndax dañ ne ko moom dafa mën a fet nee na ñu ne Samuratum na Jundub biñ ko bëggee delloo mu ne Rafi' ibnu Khadij mii kat yéen bàyyi ngeen ko mu jàll te man maa ko man buñ bëree maa koy daan ñu ne leen bëri leen ñu bëree Samura daan ko bi ko Samura daane moom it ñu ne ko kon aju jàllal bu dee ne histoire bi wér na loolu mooy kon Samuratu Jundub mbir mi moom da koo jaral lu ne ba nga xam ne sax maanaam kaay dellu doo ngu taxul mu dellu day jéem a indi lay jéem a wax ne kat kii nga xam ne kat yow yu bàyyi nga ko mu jàll man maa ko man sax nañ bëree maa koy daan ngir lan rek ngir dama bëgg dem ci guerre bi dama bëgg joxe sama bakkan ci yoonu yàlla dama bëgg l'islam ji ci sama roogi lay tëdd ngir yëkkati ko te booba gone lay doon goo xam ne amagul fukki at ak ñeent doonagul mu kallaf ñii ñooy saxaaba ya ñii mooy njàmbarte gi xam nga ne gone goo xam ne fii la tollu ci âge bii ba pare yor njàmbarte gu mel nii yor fit wu mel nii ci taxawal l'islam jaral ko lu toll nii waaw kooku bis bu demee ba màgg nag
ba toll ci magum ñeent fukki at kooku fu mu fan lay toll mbokk yi buñ xoolee dëgg secret bi tax l'islam avancé dëgg ci jamonoy saxaaba ya lii mooy secret bi. bu dee gone yu tuutee nii ñoo yoroon xol yu mel nii ñoom la l'islam jaraloon lu mel nii ñoo ci doon bëgg a dee nii ñooñu day buñ màggee fuñ mënta àggale l'islam amul. ñii ku yaakaar ñu ragalal la dara ci mbirum l'islam képp ku yaakaar ne danañ la ragalal dara ci mbirum l'islam ba tax ñu teg ko ci kaw suuf bés boo tasee ak ñoom da nga xam ne sa yaakaar yàkkeeku na. l'islam ba muy am doole ñu mel nii ñoo ko taaw mu jóg waaye bañ demee nag ba nga xam ne nit ki l'islam duutu ko jaral dara du ko jaral sax yàqi nelawam ma ne la bu dul nelaw fii ba julli fajar jot l'islam ma jóg julli ji fajar du ko jaral yàq nelaw yooya ñooñu l'islam bu mu taanu ndaw daanu kon bu fekkee ne dañoo bëgg téye l'islam dañoo bëgg yëkkati diine yàlla ji bëgg koo àggale fa borom bi tabaraka wa taala bëgg dañuy melaat na saxaaba ya meloon. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu agsee ba ci place bi nga xam ne fi la war a geere mu ñëw ba xeer wi muy xeeru Uhud mu def ko mu nekk ci ginnaawam xam ne Madina mooy nekk ci kanamam yéefar yi nekk ci kanamam kon yéefar yi ñooy dox digganteem ak Madina nga xam ne moom ginnaawam xeer wee fa nekk kanamam mu jàkkaarloog yéefar yi noonu la guerre bi tëddee woon. am benn montagne bu nekk ci wet gi montagne su ndaw boo xam ne fi mu ne nii ñi ngi koy tuddee jabalul rumaat noonu lañ ko tuddee waaye tuddul woon noonu nag bu njëkk. montagne boobu bokkul ci Uhud waaye as montagne la bu séparé wu ak montagne Uhud bi ab distance bu bari dox na seen diggante. ñi xam place boobu xam nañ montagne bii may wax. montagne boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg fa mbooloo moo xam ne dafa am lum leen digal lu am solo nag la leen digal loola mooy lan. Al-Bara ibnu Azib moo ñu koy nettali nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa teg foofa luy tolloog juróom fukki nit ka leen jiite di Abdullah ibnu Jubayr nee na mu ni leen bu ngeen ñu gisee picc yi di ñu këf bu leen bàyyi seen place boobu mbate ma yable ne leen wàcc leen. bu ngeen ñu gisee ñun ñu not mbooloo mi bu leen bàyyi seen place boobu mbate ma yable maanaam kon lu mën a am yéen des leen foofu sama ndigal la leen fi bàyyi sama ndigal it moo leen fi jëlee maanaam foofu daal lu mën a am yéen des leen fi maanaam li mu leen digal foofu mooy nañ fett gaa yi comme ni mu ñëwee ci beneen riwaaya nga xam ne daal gaa yi buñ leen naree jaare côté bii nar leen a wër ndomba nga xam ne pour ñu mën a ñëw seen gannaaw buñ jaar ci côté boobu buñ fi naree jaare rek ngeen fett leen ñu dellu nga xam ne ñoom yéefar yi toujours dañuy nekk suñ kanam rek face à face ak ñoom waaye buñ ñu naree jaar nii xam nga ñoom ñoo ñu ëpp 3 junni la buñ naree jaar nii nga xam ne foofu bu fa kenn nekkul dañuy mën a jaar noonu ñëw te boobaa kon dañuy féete kanam féete ñu gannaaw boobaa mooy dañuy gaw na ngeen leen fett ñu dellu looloo tax mu teg leen foofa ngir ñu aaral ko côté boobu nga xam ne moom daal duñ ko mën a ñëwee ci ginnaaw looloo tax beneen riwaaya boo xam ne benn saxaaba moo ko solo nee na daf leen a wax ne leen indaxul xayla anna bin nabl laa yatuuna min xalfina in kaanat daairatu lana aw alayna falzimu amaakinakum mu ne leen yéen daal fet fas yi na ngeen leen di fet ba buñ mën a ñëwee suñ ginnaaw nii heure buñ naree romb montagne boobu nga jëm si suñ gannaaw rek ngeen fett leen ñu delluwaat moo xam nag ñun ñoo gañe wala dañ leen a gañe mu ne leen falzimu amaakinakum na ngeen sax ci place yi ma leen teg buñ leen dikki mukk te fekk ci seen côté lañ jaare lii di ndigal lu am solo lu leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox saxaaba yi daal di sàmm ndigal loola
ci dars bii di ñëw danañ leeral la am ndax loolee mu leen jox sàmm nañ ko moom gaa ab diir waaye ndax continuer nañ ci di ko sàmm wala am na erreur bu am wala ba erreur ba amee lan moo xew ginnaaw ba yooyu yëpp danañ ko leeral ndax comme que xaswa bi maanaam guerre bi lañ bëgg a leeral ci toftale lu ci ne la ca xewoon buñ tëb àgg ci résultat bi te fekk àggaguñ nañ xaar ba àgg ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di préparer jullit ñi li ñu defi sàppe pour nag ñu war a nag guerre nee nañ guerre bi mi ngi ubbee ci ab mubaaraza mooy kee génn fee ñaar ñu war a tasee Ali ibn Abi Talib ak benn yéefar Ali daate koy rey donte riwaayaat yooyu sanad yi xaw naa desee wér waaye nettali nañ ko ci kutub yi léegi ndaka la guerre bi demee dëgg insha allah ci dars bi di ñëw ñu tàmbali subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu fa innahu yawmur ruju'i litarja'i qabla al-mamati fa innahu yawmur ruju'i litarja'i ya nafsu tubi warja'i يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي لله حمدا فاشكري لله حمدا فاشكري وعن المهالك فارجعي لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع يا نفس توب الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7h jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne وإلى الحساب فاذهبي الحشر حق فاخشعي قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahim Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaan